sëñ bi communiqué boobu du dara ñi ko wax amul fenn fuñ mën a génne benn texte ci alquran bu ko daganal amul sallallahu alayhi wa sallam da daan dem xare ca front ba salaatul xawf la tudd muy julli tiitaange bu ñu tiitee ne ci guerre bi su julli jotee dañuy xaaj mbooloo mi ci digg bi genn wàll gi dem julli genn wàll ga xeex bu ñuy jullee dem xeex ña doon xeex ñëw julli ma yaakaar ne lu feebar garaaw ay xeex ko gën a garaaw ak jaas yu ñuy dóor nit foofa buñ fa mayewul arrêté julli may leen ba ñu ñibbi defe naa kenn du tëj lu jumaa loolu waxi caaxaan la bu ñuy tëj gis nga boo defee bàkkaar bëgg yàlla jéggal la wala nga nekk ci tolof dañuy seet place yi caaxaan yi ñu tëj leen def ko ci caaxaan yi arrêté caaxaan yi tëgg mi fecc mi pomi boîte de nuit yi ñu tëj ko daal di tëj nu mu tudd baar yi tëj auberge yi yooyu nga xam ne caaxaanukaay la nag dem ci jàkk yi suñu jullee wàcc ay kaamil ñaan dama ne képp ku leen teree julli ji def ngeen du seen yónnent du seen yàlla ab jullit warta mën a am fit wu toll ni taxaw ci kanami jullit naan leen dañuy tëj jumaa bañ a julli ji nit ñi julli seen ka ndax feebar buy wàllaate waaye sëñ bi yàlla wàcce feebar bi ba pare ñu ne duñ dem ci néegam jaamu ko kon fu ñuy ñaane yàlla musal ñu wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'a llahi ahadan yàlla nee na jàkka maa ko moom bu leen jaamu keneen ci jàkka ji ko dul man kon képp ku leen wax ne julli ji jumaa ji bu leen ca dem bu leen ko faale sëñ bi ab yonent bu wàccoon tey ne ñu bu leen julli jumaa duñ ko déglu feeg yàlla waxalul boppam nam yabale woon Jibril ñëw ne yàlla wax li waaw nit ñi nañu bàyyi caaxaan julli ji bu jotee xoolal liggéey phénomène bi ñu génne léegi yëpp caaxaan yi génne ne waaw nee nañu léegi benn wàll yonent bi feeñu benn karaw ku ubbi kaamil dañ ko fekk karaw nga sangoo ko nga def ko nangam yëfu njabar yooyu ñu ciy dugal képp ku ko jëfandikoo musiba mën na laa dal nañu moytu yi xew waaw voilà mais imam oustaz am na tamit ñun waxtaanal ñuy wax ne ci taarix ci wàllum diine l'islam amoon na sax ay période taw yu métti am yonent sallallahu alayhi wa sallam digal nit ñi ñu bañ a julli ji ñu jullee seen kër ndax taw yu métti yooyu wala ay dama ne sëñ bi déglul ma wax la ngantu Iran rek dagan na bu xëyee di taw mënumaa dem mën na maa toog su lëndamee ngiro mën na maa toog kooku sama ngant la man en personne mais taxaw peuple bu toll ni Sénégal nga bëgg a taxaw ni jumaa yi nañ leen tëj ndax bañ faa daje wàllante lii du taw dañuy daw dogal yàlla ne buñ fa daje mën nañoo wàllante feebar kon nañ tëj marché yi fan nit yaa ngi fay daje yi tata yaa ngi fees ak mbooloo ak kaar yi restaurant yi yaa ngi koy gis hôtel yi yaa ngi koy gis kon nañu tëj yëpp waaw naka la ñu mën a baax yooyu yëpp di dox ministère boo dem nit ñaa ngi dugg ko génn léegi laa jógee Dakar léegi laa fa jóge foo dem société yi noonu léegi ñu ciblé jàkka rek ne mbooloo dafay daje nañ ko tëj bu ko defee nit ñi bañ a mën a wàllante kon marché yi nag mais sëñ bi caaxaan baaxul ngantu taw bokkul ak kuy daw dogal fii taw bi dafa sotti léegi nag dara dalu la tawul dara xewul da nga ne dogal bi yàlla wàcce laay daw ba du ma julli ci jumaa léegi kon yow du benn si wàllu leen julli ci jumaa mooy dëgg si wàllu motukaay yi tamit kon yow wàllu motukaay yi ñu war a jël si barab yi ñuy tase lan nga si indi comme ay xalaat pour ñu mën koo jëfandikoo ngir tamit gën a mën a fagal waaw góore bàyyi place bu ëpp yaakaar jàkka amul est-ce que kaddu bu ëpp doole alxuraan amul déedéet kon matuwaay bi ñu war a jël mooy ñu ñaan imaam yi ñaan borom daara yi ne leen nañu faral def kaamil bu ñu jullee jumaa kuy julli ci solo lu yiw suñu ñëwee ñu jox ay dog wàcce kaamil ñaan suñu borom toroxlu yàlla yërëm ni lii solution la waa tamit booleeg li nga xam ne médecin yi joxe nañ ko mooy nañu raxasu produit bi ñu jox lépp loo xam ne dañ ne la boo ko defee yàlla la suturaal ci wàllu produit yeeg yooyu ñu jël ko jëfandikoo ko dem nag fa suñu yaakaar ne muy suñu borom ñu sukk ci kanamam ñaan ko waaye sëñ bi feebar nga ne bu ma demee jàkka ja mën na maa wàll musiba la wax naa léegi Abdoulaye Diouf Sarr
ne ko médecin ñett rek la soxla su la digalee nga def su la teree nga bàyyi su la bindalee ordonnance nga jënd mu sawar ci faj docteur day faj rek mais yàlla mooy joxe wér nañu dalal xeli bood yi feebar du rey yàlla mooy rey ku si dund jeexagul doo dee wali kulli shay'in ajal yàlla lu ni uutal na ko fu muy yem soo fa yeggee mënatoo continuer mais buñ yóbbu fitu nit ñi Chine nga mu wàccoon ci ban dëkk la jógee ñëw Chine xamuloo ko daf ne lay ni cëpp Chine rek léegi nag ñëpp mën nañu d'accord ni Chine la jógee mais Chine moom xamul fu mu jógee c'est ça yàlla ku mu bëgg yonent bi du ci feebar la gaañu waaw sallallahu alayhi wa sallam ci feebar la faatu am de waaw dëgg la sukkuraan na 14 jours la feebar moom yonent bi mag ñi ñu am ci réew mi ñëpp ñu ci bëri ci feebar lañ gaañu am na ñoo xam sax bitim réew lañ leen yóbboon bi ñu feebaree fa la ñu nelawee ñu indi leen fii dogalu yàlla jaam munu koo daw qul innal mawta alladi tafiruuna minhu fa innahu mulaaqiikum yàlla nee na dee mi ngeen di daw li ngay daw mooy lu lay dàq waaye li ngay dajel mënoo koo rëcc te xamoo fan la taxawee jërëjëf dañu gëm yàlla sëñ bi ci dellu ci yàlla ci tuub te yaakaar yàlla te dalal xeli njaboot yi bañ a tiital nit ñi fi mu ne koo jox loxo mu bañ sa waaye nag xam nga lu may tëjee yi nga corona mii guerrier la parce que yàlla dafa tere woon góor jox jigéen loxo gars yi faale wuñ yàlla léegi corona ñëw na uutu fi yàlla nag góor ñi sax far na ngootu ñoo joxante loxo kenn dootul accolade sa morom gis nga nit dafay gëm yàlla ba yàlla ñëw indi kéemaan bu tax nga nangul ko dëgg la jërëjëf fi mu ne yàlla indi na miracle bu tax ñëpp ku xëy rek corona ci corona mënta def dara bu ko yàlla dooleelu nañ gëm yàlla si dellu ci yàlla si dem julli ji jumaam loolu ñuy wax ci kaamilu alquran ñu moytu ko karawu yonent bi du tasaaroo ci ay kaamil loolu waxi caaxaan ay xuraafaat dong la jëbarkat yi koy def xam nga ne ko ne ci Niger di gént yonent bi lu mu koy indee Sénégal na dem Nigéria na dem foofa